alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim aqulu rajiyan dawamal maddadi min faydi cheikhina tijaani al ahmadi mbokki jullit yi ñu ngi leen di ziyaare waat beneen yoon di delti ci mottali sarha miftahul wusul ila hadrati cheikhina ibnu rasul muy daanil falaahi ila tijaani daani fa huwa alqiyaasu waasili yaddahaani mu mel ni dañu ko doon firiwaat jàllale woon nañ darsu bi njëkk bi ñu def ko ci ñaari darsu insha allahu taala bii moo war a nekk ñaareelu darsu bi mottali téere bi darsu bu njëkk bi nga xam ne moo jàll mbokk yi ko doon déglu ñi koy topp ci youtube bi ak ci telegram bi youtube bi ci Cheikh Idrissa Dioum ak ci telegram bi ci Alaaji Mbay Silla ñu ngi leen di ziyaara di leen ñaanal yàlla xam nañ ne darsu bi ñuy jël tey moo di lii mottali téere bi insha allah te loola maam Xalifa ngi cay jàngale ab tijaan lenn ci sartaay tariqa bi insha allah ñu war a dalee ci manzara xayra qitaamina wa sihaabihi fakka waaqixen fil bahri bil qusraani insha allah alhamdulillah aji muhammad xalifa radiallahu anhu nee na manzara xayra qitaamina wa sihaabihi fakka waaqixen fil bahri bil qusraani man képp koo xam ne soora siyaare na xayra xitaamina kudut suñ xitaam bi xitaamal awliya lillah malaasi baabu ahlillah wa faydul xalqi baabullah tijaani shirru kansillah muy maanaam Cheikh radiyallahu anhu képp koo xam ne ab tijaan la ginnaaw bi mu jiree tariqa tijaan nekk ab tijaan wal albati ko dem siyaare walli yu budut tijaan tañ dëppoo ci ak wilaayatum mu siyaare ko siyaare istimdaad maam Xalifa nee na kooka fakka waaqian dafa mel ni ku tabbi fil bahri ci géej bil xusraani ànd ak perte borom mool bi jóg dugg ci géej di nappi ànd ak gaalam ak ay apprentissam ku war géej gi yëpp lakk essence am ak gasoilam ñëw ak loxoy neen tarixab tijaan bi ak géej la goo xam ne ku ci xuus bëgg a napp da ngay jëfee ndigal la mooy sañatoo siyaare benn wali yu bu tijaan te ñu dëppoo ci ak wilaayatum siyaare bi istimdaad te loolu boo delloo ci biir kibitul ahmar bi ci xasida bu tudd maam Xalifa fi muy jàngale wirdu tijaani bi tafridin jaalana an sayqina an rasulillahi maulana boo fa demee da nga fa fekk layu wér maam Xalifa delloo la ci tariqa suufi yi nga xam ne ñoo jiitu ne la ñoom ñëpp dañ koo tere woon am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo tere woon sax seeni taalibe ñuy dem di jàngee ci beneen sëriñ wala ñuy liir téeréem dégg nga maam wala ñu ronu ab tantam maam Xalifa dana ko foofu ne raji surwata li asyaqil awaili xuddudihim li muridihim kama baana jàngale woon nañ ko wirdu tijaani bi tafridin jaalana xasida bi firi nañ ko maam Xalifa wax na foofu ne képp ku jóg di jéem a ŋàññi li ñu wax ne ab tijaan du siyaare walli yu buñ dëppoo ci ak wilaayatum siyaare tëbbu te siyaare boobu nekkul tijaan képp kuy diingat loolu di ko weddi nee na ñun doy nañu sakk liñ lay delloo mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg nga wal ajnabiyu iza ma jaa yunkiru min man hal mumarradi mimma darra abdana qulna yarudduka qawla al mustafa alama li sayqida kulla shi awradi yaqwana yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fay ñëw Mawlana Cheikh ca abi samoun war koo jox tariqa bi fekk Seydina Cheikh jëloon na ay tariqa yoroon na ay mbir jaaroon ci ay sëriñ yénti def ko ne daxa kullu shuyukhika wasa sëriñ ci nga jàppoon baleen liñ la joxoon teg ko ma dog laa jox ndax li ma lay jox du fekki duñ ko fekki moo tax te duñ ko bokkaati waaw moo tax ku dellu ci xasida boobu insha allah dañ fa gis lay yu leer yu doy maam Xalifa di ko layal tabaarakallahu tomb boobu dégg nga képp koo xam ne waara ziyaara na xayra xitaamina kulul suñu kasta bi maanaam suñu mottali gi te mooy xaatimil awliya mooy Mawlana Cheikh
wa zihaabihi ak ay soxabaam fukkoog dee fakk waaqiyaan dafa mel ni kuttaab bi fil baxri ci géej bil xusaas ànd ak perte dégg nga loolu leer na mu ngi ci namm ku jàpp tariqa tijaan ba pare boole jël ko boole ko ak beneen wala nga bàyyi ko wala nga siyaare wali bu tijaan siyaare istimdaad lañ wax nag mooy siyaare tëbbu loolu it leeraloon nañ ko bi ñuy jàngale téere bi jàngale mu njëkk bi tëbbu ci moom dégg nga in kaana muntasiban li xabli tariqi qut bil awliya al kumalil ayaani in kaana muntasiban li xabli tariqi qut bil awliya al kumalil ayaani waaw mam xam ne in kaana su fekkee dangaa nekk wala nga ne in kaana dem nekk nga muntasiban di askanoo li xabli tariqi qut bil awliya yi ci buum ak maanaam ngëp ci buum ak yoonu njiitu waliyu yi alkumali yedi way mat al ayaani ñey sang xablullah mooy tariqa tijaan alxablul matin mooy buum ko dëgër yi waxantasimoo bi xablillahi jamii'an xablullahi baat boobu soo ko déchiffré 106 la lay jox mooy péri kurus ak tijaan péri téeméer la ak juróomi seede yi ak bopp bi muy téeméer bu nekk daa am lu muy dox dégg nga mu ne su fekkee ne bokk nga yow da nga askane ko ci tariqa Cheikhu Tijaan ci nga bokk nga def loolu jusa def na fay kooka li soo ifiaalihi ngir ñaawug jëfam ja yomal liqaa bisab dajee ba luñ koy fay lan la yu jusa def na ko fay bi tardi ci dàq wal ibaadi ak soril waaw bi tardi dàq ko ci ramug Yonent bi wal ibaadi ak soril ko wal niiraani ak safara lu tax li soo ifiaalihi ngir ñaawug jëf ja nga xam ne jëf na ko loolu kenn lay dox yomal liqoo bisab dajee ba te mooy bis penc allahu akbar yàlla nañ ci yàlla musal kon tijaan yi war nañoo xam seen bopp de war nañoo xam tariqa bi de war nañoo gëstu sarta yi de xam tariqa bi ak lim digle ak lim bañ ndax bari na loo def ci tariqa bi rek jaay si xaqiqa dog sa dox gi nga nekk fii dund fekk faatu nga bu yàgg te yëgoo ne faatu nga moo tax tariqa bi dañ koy xam duñ ko jël rek waaw di théorie rek di dem waaw maanaam di pratique rek di dem laa bëgg a wax du def loolu dañ koy jàng tariqa bi dañ koy xam bu la tariqa bi doyee ba nga tànn ko jëli ko wax dëgg yàlla góorgóorlu xam ko waaw ñaar fukki sarta ak ñett ci nekk fexeel ba xam ko ñaar fukki sarta ak ñett matut weer bët bu set nga xam benn sarta bala weer wi di jeex mu jeex waaw in kaana yujza li su'i fi'aalihi yawma liqaa yujza def na fay waaji li su'i fi'aalihi ngir ñaawug jëf jooju mu jëf mooy bàyyi fi Cheikh seeti keneen yawmal liqaa bi sob dajebal ci lan lañ koy fayee lan la mu ne bi tordi ci dàq ko waaw dañ koy dàq ci ramug Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ba lañ fay àgg lañ koy dàq bala ñuy yegg foofu lañ koy dàq Seydina Cheikh moo ko wax waaw Seydina Cheikh moo ko wax de yàlla daf koy nattu mu bañ ma su ma bañee xas ma su ma ŋàññee daal di génn ci diina ji moom ku ci génn sori ramug Yonent bi wa ibaadi ak soril ko ëllëg bis penc ramug Yonent bi wan niiraani ak safara la jëm ku génn ci diina ji kay dem safara waaw kon mat naa moytu bu baax yal nañ ci yàlla musal dégg nga moo tax képp koo xam ne def na loolu xalaat na boppam ngëp ci Mawlana Cheikh ba mu yàgg nga bàyyi ko wala nga ngëp ko ba mu yàgg ba ko fi dem di siyaare ji keneen di tëbbu ci moom foog ne dafa am lu mu la mën a loolu Mawlana Cheikh mënalut allahu akbar laa taxtarir bilxaamiliina jawahiro misla alximaari li jahlihim bi maani laa taxtarir bul xoru waaw bul xoru waaw bilxaamiliina ca way xenu yi jawahiran ay wurus misla alximaari ñu mel ne ay mbaam li jahlihim ngir réere seen ak réer goo xam ne réere nañ ko bi maani ci maanaa wurus wañ gàddu waaw dégg nga masalul lasina humilu tawrata suma lam yaxmiluha ka masalil ximaar yaxmilu asfara ki jël tariqa bi te xamut ko mel ni ku yorul dara dafa mel ni mbaam mu ñu xeb ay dégg nga maam ay téere rek xamul lañ ko yeb wala mbaam mu ñu takkal wurus
xamul luñ ko jox lan la. moo tax bépp tijaan boo xam ne yaa ngi yor tariqa bi te xamoo ko wala muxaddam boo xam ne dañ lay cappali ay ijaasa bu ne am nga ko waaye fiqu tariqa bi xamoo ci dara xamul Seydina Cheikh digle ak lim tere sa yoon nekku ci li tee tariqa bi bëgg ak lim bañ yow na nga am mbooloo rek moo la neex yow la ñuy wax fii de dangaa mel ni mbaam moo xam ne dañ koo takkali wurus rek wurus moom wax dëgg yàlla takkal ko mbaam taxu koo jóg waaw mislali ximaar yi loolu nag alquran na ko njëkk a wax masalul lasina humilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masalil ximaar waaw yaxmilu asfara mislali ximaar yi dañoo mel ni ay mbaam kon tarixa bi dañ koy xam de tarixa bi du caaxaan de déedéet ku laaj Cheikh Amadou Fouta yi luy tarixa tijaan laaj leen ko Cheikh Amadou Fouti yi moom day caaxaanee wut ko borom rimaax laaj leen borom rimaax lan mooy tariqa tijaan wala ngeen dillu te rimaax maam Xalifa nee na wa rimaaxu cheikhi wax waxaami wirduna ak a yéeme ak a man tartib gis nga foor gim la wax ne moom la tariqa bi foor ba tuddee ko ay wurus mu tefal la si nag rom rimaax mu tuddee ko jawaahirul muy jawaahirul maani ñu nekk ci groupe jawaahirul maani mu teftal ci rimaax ndax jawaahir dañ koo xoobee rimaax waaw gaa yi nga xam ne dañoo yor jawaahirul maani jënd téereb jawaahirul maani rek teg sa nekk wala gàddu ko rek di foy foy te xamoo ci dara waaye liir lu ko jàngulu ko xam ne Seydina Cheikh jàngale ak lim bëgg ak lim bañ waaye yor ko rek yow daal yaa ngi téere bi waaye li ci biir téere bi moom dara yow la maam Xalifa di wax fii ba tey laa taxtaril bil xaamilina jawaahira xenu jawaahirul maani te xamoo ci dara yàgg mbaam muñ xebi téere wala mbaam muñ takkali wurus yéen a xem warimaahu cheikhi waaw ndeysaan kamay yaxmilu rimaaha cheikhi wa huwa xaami wirdana waaw dafa mel ni waa joo xam ne wa rimaahu cheikhi xaamilina jawaahira yooyu noonu te xamuñ ca dara la wax ne wa rimaahu cheikhi dafa mel ni waa joo xam ne rek ba tey dafa jël rimaax bu ma na Cheikh Amadou Fouti waaw wa rimaahu cheikhi rimaax bu Cheikh Amadou Fouti woo moom xaami mooy aji xaar mooy aji wat mooy aji sàmm wirdana sunu wirdo wi tolaban ngir ak sàkk koo xam ne def na ko sàkk li adroaki xutaamil faani waaw li adroaki xutaamil faani waaw li adroaki ngir ak jot waaw ngir ak jot al xutaami al faani waaw maanaam daa misaal rimaax mooy xaar tarixa bi mu misaalee tarixa bi muy ay géej muy ak géej boo xam ne dafa ami wurus ci biir wurus yooyu nag ci biir géej gi képp koo xam ne bëgg ngaa joti ca wurus wa te am wurus yu foor wurus yooyu nag la ko xaar mooy rimaax maanaam ku bëgg a egg ci jawaahirul maani jaaral ci rimaax waaye ku bëgg maanaam ayibal jawaahirul maani ci rimaax ngay jaar ndax moom lañ ko xobee bala ngay yegg ci jawaahirul maani rek rimaax dagg sa dox gi kon bu dee da ngay sàkk xutaamil faani te mooy wurus yooyu ak ñu misaalee ay jën ci biir géej gi jaaral ci rimaax mu leeralal la dégg nga danga ne ko xamem loo bëgg loolu ko waaye itam ku bëgg a def ci jawaahir lu dul noonu ci rimaax ngay njëkk a jaar boo ci jaaree mu dagg sa dox nga wàññee ko kon ñooñu nga xam ne dañu askanoo ci tariqa bi waaye lu leen neex la ñuy def lu leen neex la ñuy wax bëgg koo teg ci ay kasfu Seexu Tijaan ma feeñu moo def lii moo ma def laa moo ma wax lii moo ma wax laa ñooñu rek ñu topp seen bànneexu bakkan di def lu leen neex moo tax maam Xalifa ne laysu min ahli tariqina bal haalikuuna wa muhlikuuna li ahli kulli zamani laysu dit ñoom ñuy bokk min ahli tariqina ci suñu waaye tariqa bi bal li am kay ñoom haalikuuna way halaku lañ wa muhlikuuna way halagi lañ ñan la ñuy alag li ahli kulli zamani ñeel ñeen bépp jamono waaw
lan la bëgg a wax anna kulla man ra'aytahu munkiban ala dunya yazharu asrar tariqati طلبا لخطومها الباني فاعلم أنه ليس من أهل طريق الحق وأنه هلك في نفسه هالك في نفسه مهلك لخيره إن اتبعه كون في جس muy woote na si tariqa bi la bokk waaye bëgg pa ñitam àdduna jiital ko muy feeñal ay mbooti tariqa bi di ko jéem a jaay lii mooy tur sàngam lii mooy mboot sàngam lii mooy li Seydina Cheikh moo ci wax nangam di ko jëndee poñ itam àdduna mi nga xam ne dafay jeex fu toomil foon yi dafay jeex rek matalaaya dunya la nee na kooku bokk ci waa tariqa bi xalaku na te day xalake léeg-léeg nga gis ku ne Seydina Cheikh moo ma feeñu moo wax nangam maanaam bokk ci tariqa bi ba pare bëgg a xoote maqaamu mu ëpp maqaamam Cheikhu Tijaan wala bëgg a xoote maqaamu mu ëpp maqaamam Cheikh Alin Harasim ñun bañuñ Cheikhu Tijaan feeñu kenn Cheikh mën naa feeñu nit mën naa jox nit ay mbóot waaye nag Cheikhu Tijaan ma feeñu nee na li mu waxoon Cheikh Alin Harasim mu bind ko loolu wérut nañ ko soppi Cheikhu Tijaan ma feeñu nee na li Cheikh Ahmadul Misri bindoon loolu wérut nañ ko dindi Cheikhu Tijaan na ma feeñu ne ma nangam yooyu ñi koy def ay seytaane lañ ay yu mat sëkk seytaane fes tepp ci ñoom Cheikhu Tijaan mën naa feeñu nit waaw mën naa jox nit a feeñu ko jox ko ay mbóot waaw waaye nag feeñu nit ne ko li Cheikh Alin Harasim indiwoon loolu wérut li Cheikh Ahmadul Misri bindoon loolu wérut li ci Jawaahirul Maani wirut loolu nag moom lu mat a bàyyi xel la te léegi nag fii ngay toog benn waaye xëy na tëll ni Cheikh a ko feeñu di woote ay kasfu di woote ay fotohat di dindi ya gaa yi indi woon te Seydina Cheikh wax ko ñooñu nag ñi koy def maam Xalifa nee na laysa min ahli tariqina bal haalikuuna wa muhlikuuna kon nag jamono ju nekk ña ca dëkkee nañ xam ñu xàmmee leen te di leen leeralal nit ñi ni ko maam Xalifa daan defee ndax jamono ju nekk daan nañ gis kuy ñëw ñi mbubb ko tariqa bi di def lu leen neex ñii di nga tariqa bi di bind yi téere ki def lu leen def leneen dégg nga ngir saboté waaye mu nekk avocat défense rek mu nekk avocat défense waaw mu nekk avocat défense dégg nga moo tax mu ne is yantamuuna bi izni xayri rijaaliha wa atul buyoota bi muhkamil furqaani is ngir ñooñu yantamuuna dañuy askanoo bi isni xayri rijaaliha ci ndigalal kurut gaayi tariqa bi waaw am naa lijaasa tuddoo ab tijaan ku la ko jox wala sëriñ diw day maye tariqa bi te kook du tijaan wala day maye tariqa tijaan day maye beneen tariqa wérut de bu ko beneen tariqa xamee de bu tijaan bu mu xamu ko moom tariqa Mawlana Cheikh bii moom xamut ko moom te Mawlana Cheikh it reconnaître loolu waaw diw moo may tariqa moo may ijaasa te yow miñ ko may doo tijaan diw day maye tariqa tijaan di ci joxe ijaasa te moom dut ab tijaan ma ne yantamuuna bi isni xayri rijaaliha waaw mbir boo ko bëggee da ngay dem ca ña ko moom ñu jox la ko soo bëggee abonnement Orange te doo jaar ci waa Orange dem Senelec fa ngay sonn rek waaw dara nga dul xam waaw kon mbir mi ay wasaid la waaw da ngay jëlee ci kii mu jëlee ci kii mu jëlee ci kii ba waasita bi jokk ci Mawlana Cheikh radiyallahu anhu moo koy tax wér ndax wa atul buyoota maam Xalifa nee na wa atul buyoota si ngeen ko déggee ñu ne mu ne loolu kat dikk na bi mahkamil furqaani waaw bi mahkamil furqaani dafay lixtibaas wa atu buyoota min abwaabiha wa taqullaha laallakum tuflihun yàlla nee na ci alquran suratul baqara 189 wa atul buyoota na ngeen dikkee néeg yi min abwaabiha jaaree ko ca buntu ya wa taqullaha te ngeen ragal yàlla laallakum tuflihun ndax ngeen texe wa atul buyoota néeg bi mooy lan tariqa bi dikkee ko jaaree ko ci buntu yi ñooñu muqaddam yi wéer yi muqaddam yi wéer yi ñooy buntu yi waaw waatoo buyoota bi mahkamil furqaani ñëw na bi mahkamil furqaan waaw
boo demee ci alquran yàlla wax lool suratul baqara waaw mu jël waatoo bu yoota nag waaw bëgg a wax ne laa budda min isnin saxiix waaw laa budda min al isni asaxiix waaw manul ñàkk nga am ndigal lu wér bi sanadi saxiix al mutasilatu bi cheikh radiallahu anhu waaw waaw inni ana tubi baabikum ya sayyidi himamal fuaadi wa zair al ahzani waaw maam Xalifa nee na inni naka man anaxtu aji góor laa maanaam aji toog laa anaxtu yéeni wa anaqat naqata abrakaha ay xamalaha xalal buruuk arab yi ñuy wax loolu gëléem gi buñ ko góoralee noonu dégg nga nuñ koy def luñ koy tuddee mu ne man aji góor laa bi baa bi ko si sa bunt bi yaa sayyidi yow sama sang waaw waaye nag maa ngi xàndati ximamal fuaadi wa zair al ahsani ay dégg nga ay tiitaange ak ay njàqare waaye nag yëg naa ne tiitaange yeeg njàqare yooyu bu ma toogee ci maanaam tiitaange xol la àndat ak mboole mi njàqare ximamal fuaadi ànd ak i tiitaange xol wa zair al ahsani ak mbooleem njàqare waaw njàqare xol ak i tiitaange yooyu la àndat ñëw nag goor ci sa bunt bi di xettale ko ci sa daraja ngir loolu dañ moo tax ma ne labbaytuhu waaw labbaytuhu wuyu naa ko wala wuyu woon naa ko labbaytuhu waaw wuyu woon naa ko sawtan ci kaddu rotiban ngay aji neex waaw waaw aaxisan mbir moom may aji jàpp wirda tijaan yi wirdow tijaan bi xanil xumaami jëlee ko ca sang ba waaw al amaani amaani kada ku ñu wóolu xanil xumaamil amaani jëlee ko ca sang bu ñu wóolu ba mooy sama waajur Cheikh Hadj Abdallah man de wuyu woon naa Cheikh bu yàgg waaw labbaytuhu labbaahu ay ajaabahu waaw man wuyu woon naa Cheikh moom wuyu woon na Cheikh Tijaan jëloon na wér doom wuyu naa ko wuyu na ma jàpp tariqam bii di wér do Tijaan waaye ma jëlee ko ci wayjur wu màgg ba xalifa bu tedd ba di Mawlana Cheikh Hadj Abdallah xanaa xalifatu Tijaan yi fa inna li jubbutu lahul mawaami moo ko waxoon mu ne kooku imaam boobu xumaam sang boobu di sang bu ñu xóolu sang bi am sécurité bi maana Cheikh Hadj Abdallah kooku maam Xalifa nee na baxri shariati xam nga def ne anil humaami al amaani nga ne ko kana kooku kana mu ne la waaw kay kooku de baxri shariati mooy géej ak shariatu wal xaqiqati mooy géej ak xaqiqa wan nadda mooy borom ak tabe moo waxtal hidayati mooy aji joxe ji njub moo xisal wasnaani mooy xeegaa yi nelaw borom gëmintu yi Cheikh Hadj Abdallah ngoog waaw Cheikh Hadj Abdallah Ñas radiyallahu anhu moo jéggi woon manding yeeg jéeri yi dem seeti soppeem ba manoon a Cheikh radiyallahu anhu mu jox ko lam ko jox def ak moom nam def ak moom boole ko ñam ko booleet maam Xalifa nee na Cheikh Hadj Abdallah géej ak sharia la géej ak xaqiqa la dafa fes tepp ci shariatu waaye dafa fes tepp ci xaqiqatu maam Xalifa ku ko xool xam ne dafa fes ci sharia fes ci xaqiqa ku la jàngal Hadj Abdallah Cheikh Islam Cheikh Ibrahima Niass ku ko xool xam ne dafa fes ci shariatu fes ci xaqiqatu ku la jàngal Cheikh Hadj Abdallah waaye jàngoog maam Xalifa nee na kooku wa tabibu adwa il qulubi waaw mooy baaxul sharia nga ne ko waaw mooy géej ak xaqiqa nga ne ko waaw mooy borom tabe nga ne ko waaw mooy joxe mooy joxe gindeeku yi nga ne ko waaw nga ne mooy la mooy xëyee way nelaw yi gars yi nelaw ak sàggante nga ne ko waaw mooy la wa tabibu adwa el qulubi mooy saafara jàngoroy xol yi maal jusumi ànd ak jëmm yi waaw waaw
xulaasatul kubara yi mooy selluk kubara yi ñu màgg ñi min suxbaani ci àndandoo yi kooku dafa bokk ci selluk sang yi maanaam kubara u tariqa tijaan da caa bokk ci Alaaji Abdullah te dafa bokk it ci xulaasatu yani xaas min al kabair al awliya ci Alaaji Abdullah Ñas ci kibaarul awliya la bokk waaye ci xaasatu maanaam Cheikh Ahmad Tijaan radiyallaahu anhu ci la bokk waaw waaw xaami nga ne ko koy wax ba tey mooy la xaami tariqati cheikhina mooy aji xaar aji garante aji défense tariqab Cheikhu Tijaan bi xaami mooy ki koy xaar ba lépp lu ci bokkut lu ci bëgg a dugg mu dàkk ko mu dem waaw loolu dinañ ceek insha allah ca xat asraxat danañ ko leeral ki nga xam ne dañ koo jas bu rek ak ki nga xam ne dafa nekkoon saalik bañ mujj jas bu ko saalik dégg nga xablal jas bu nekkaat saalik baxdal jas bu kooku mooy piir ki waaw loolu danañ ceeg insha allah bi jas batin ci ñot di wa bi xatmi ahli wilayatin ci darajaay xatmi ñooñ wilaya wa tëddaani waaw maa ngi ñaan ba tey damay leb yaatal bi ma bëggoon yaatal ci jas bu bi wata joodu bil fathil kabiri bi jas batin baatu jas bu bi sànq ñu ngi firi xat asraxat sama waxtu duha te foofa moom xalifa dina ko fa yaatal lu bari moo tax dégg nga wa bi xatmi awliya ak ci dara wa bi xatmi ahlil wilayatin wa tëddaani waaw maa ngi ñaan it gannaaw fatul kabir googu nga defal ma ko gannaaw bu ma sooboo nga may defal ma ak jës bu boo xam ne benn sarta du ci tegee sans condition lay do nga am la koy ñaan ca barkeb xaatimil wilaya wata daan yi te nga jegal ma itam nag waaw jegal ma sa bopp jegal ma pay bi wul ma bunt yi wa ala xitaamil mursalina yàlla na nekk ci ki mottali ñi njunni yi wa alihi ak sahabaami asko solaati gën caa sell ci jullig yàlla dawaa masil marawaani ci saxuk ñaari woyu wutuwante yi waaw waaw feek guddeeg bëccëg a ngi wutuwante yow yàlla nga def salawaatu ak salaam yàlla nga ko def aska solaatin wasalaam yàlla nga ko def ci yéen bi ak ay soxabaam feek guddeeg bëccëg a ngi ñëw feek jant a ngi wutuwanteeg weer feek gudd a ngi wutuwanteeg bëccëg feek subaa ngi wutuwanteeg ngoon yàlla nga def aska salaatu wasalaam ci yéen bi ak ay soxabaam moo xoole feek wax na sax soo wat jin borom cofel yahimu kay aji gëlëm kay aji gëlëm ci cofel ga mu sopp muwaari xan di taarixal lan lay taarixal sirra wilaayati mbuutam wilaayatu ma nga xam ne nuuruha leeram ga at tijaani yi mooy ko jóg tijaan sirul wilaayati nuuruha at tijaani allahu akbar sirul wilaaya maanaam mbuutam wilaayatu leer ga mooy Ahmad Tijaan yi waaw lu yéeme la junj nag waaw sirul wilaayati nuuruha at tijaani mbootam wilaayatu mi ñoŋel mi waaw Cheikh Tijaan mooy mbootam wilaayatu moom xalifa lu xóor la junju ba pare bayti bi sirul wilaayatu nuuru waa Tijaan mooy date de naissance mooy taarixu tariqa bi maanaam wilaayatu boobu mu junju mooy taarixu lii laa bëgg a wax maanaam xilaafa ak maam xalifa ci Haaji Abdullah soo calculé sirul wilaayati nuuru waa Tijaan yi daf lay jox 1340 loolu soo ko xisaabee daf lay jox 1340 nag le 18 sawal 1340 ci la maam xalifa toog ci xilaafa ak Alaaji Abdoulaye Niass moo tax sirul xilaafa lay junj fii nuuruha at Tijaan yi moom lay junj dégg nga xam nga xasida bi mu ngi ko wéy 1329 waaw 1329 mooy date de naissance su xasida bi waaw 1329 loolu nag maam xalifa dina moom lay junj ci saturu bi
waaw xajisu bi nekk sirul wilaayati nuuru waa tijaani dégg nga chatru bi da cee junj taarixu 1329 di année bi mu liggéey tariqa bi waaw wa waxaamu inshaihi li hasil qasida 1340 nag mooy sirul wilaayati nuuru waa tijaani moom ci la mooy taarixu faatuk Cheikh Hadj Abdallah mooy xaama samsin maam xalifa yéeg ci ngangunaay gi nekk xalifaam wutu ko mooy xasida bu yéeme lool waaw xasida bu yéeme la yal na yàlla déggloo ñu ko te xamloo ñu ko lu ñu ci yàq yàlla na ñu ko yàlla jéggal lu ñu ci xam yàlla na yàlla gën ñu koo xamal ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ci doon jéemantu di bànneexal sunu xol di ko wéttali ko ci njàngaleem maam xalifa xasida la boo xam ne maam xalifa wax na ceeg boppam lu baree bari ci képp koo xam ne góorgóorlu na di jàng xasida bii yàlla subhanahu wa taala dina ko dimbale sotti ci kawam maanaam ay xam-xam uloomu laduni waaw yàlla na ko sotti ay xam-xam yoo xam ne ca yàlla lay jóge ko ndax aji taalif te xasida bi tabarakallahu yàlla da ko mayoon loolu waaye ci géej gum doon dund ak ci maqaama yim toogoon kon nag boo demee ñun ñëpp ñu bokk ci bàyyi xel te góorgóorlu ci incha allah ñun ñëpp ñu bokk ci bàyyi xel te góorgóorlu ci ñu ngi tuub di jégalu waaxiru daawaana alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh xaami tariqati cheikhina mooy xaar tariqa Cheikhu Tijaan maanaam mooy avocat bi wa rijaaliha ak gaayi tariqa bi waaw Cheikh Hadj Abdallah défense la ci tariqa bi ak kubara aw tariqa ñi ko jiitu waaw moo nekkoon seen avocat défense kookoy kan xalifa mu ne abdul ilahi laa wax kookoy Abdullah Hadj Abdallah Niass xalifatu tijaani xalifa ab Cheikhu Tijaan bi kooku laay wax waaw rutabal xilaafati martabab xilaafa ci tariqa bi xaasaha làq na ko bi shahaadatil kubara yi ci seede way màgg yi wal ayaani ak sang yi minal iwaani ci mbokk yi waaw Cheikh Hadj Abdallah ku yéeme la am na garaatab xilaafatu ci tariqa tijaan moom Cheikh Hadj Abdallah te loolu kubara tariqa bi seede nañ ko ndax boo demee ci salaasilu nuzar mbooleem juróom benn nit ñi Mawlana Cheikh jox ijaasa itlaq Cheikh Hadj Ibrahima Niass ci yoonu faasam wa jëlee na fa fukki ijaasa ak benn ndax moo njëkk a dem faas siyaare jëm faas jëlee fa ay xaas yu mu rawee gaaya jëlee na fa fukki ijaasa ak benn ijaasa yooya juróom benn yi Mawlana Cheikh defal itlaq si dundam ku ci nekk jëlee na ijaasa ci yow waaw te loolu Cheikh Ahmad Shukayri radiyallahu anhu dana ci yaatal dana ci wax nettali ci lu bari mu ngoog hada kii di wax di tagg di way xadimukum seen ab surga la wa kaxabu tariqakum mooy kaxabab seen tariqa bi ni kaxab meloon kaxab ibnu soori ibnu abi zulma ni meloon ci yenent ban xalifa noonu laa mel ci Cheikh Tijaan fa yusuudu dana dàkku sal inkaar yi borom ak widdi bil burhaani ci layu leer nañ képp ku jóg bëgga dal ci tariqa bi man xalifa maa lay dàkku tontu la tontu yu leer nañ yoo xam ne doo ca man dara laaj ko ibnu mayab wala nga laaj ko uday jiyu wa uday jiyu sa jahiloo wal qadir fa jaa minhuma kalama nukri ca jiyo sa tulaa maam xalifa dana leen dàkku dégg nga yoo rabbi
yow yàlla maa ngi lay ñaan bil kansil mutalsam bil kansil mutalsam bil kansi sa ndàmmu la maanaam ci darajaay ndàmmu la al mutalsami ndàmmu lay luñ nëbbu kansil mutalsam mooy zirul mason mbóot la mu ñu nëbbu surruhu mbuutam ma laa wax maa ngi lay ñaan bil Mustafa maa ngi la koy dagaan bil Mustafa ci barke bi yonent bi al mamduuxi kada kuñ tagg fil quraan ci alquran dégg nga wa sihaabihi ak ci barkeb sawaabaam ya ahli tuqaa ñooy boromi ragal yàlla wa nujuumina ak suñu biddiw yi sa waje yéeme wa sihaabi ahli tuqaa wa nujuumina ñooy suñu biddiw su la neexee waaw sawaaba yi asaabi yi ka nujuum waaw wa sihaabihi ahli tuqaa wa nujuumina ñooy borom ragal yàlla te ñooy suñu biddiw ñooñu la asaabu cheikh donn kamisli cheikhi harrasim wa kaddam rawiyul hasim wa alawiyun sama alim wa butalib abiballah dégg nga fal tarfaan waaw yàlla na nga yëkkati saani sama mbir baynal awaalimi ci diggante awaalim yépp awaalim yi ngeen xam ak yi ngeen xamut yàlla nangul na ko loolu def na ko foo dem ci pays yàlla yoo xam ne ñoom xalifa radiyallahu anhu wata juudu waaw wata juudu maa ngi lay ñaan nga tabe yàlla nga tabe bil fatxi ci ubbeeku bi fathil kabir ci ubbi gu mag maan ci ubbeeku alkabir ngay aji bir fatul kabir bi jës batin nga defal ma ko nag bi jës batin ci ñoddi waaw xam nga maam xalifa dafa waxoon ne yaa rabbi mawlaaya hal min waslatin mawlaaya hal min jësbatin fihil fanaawul baqaaw dégg nga waaye mu ngi ca téere bale ñuy jàng léegi xat asraxat dafa am lu ñuy tuddee maanaam gaay yi yàlla yi bu ñuy dem ci seeni sayru yi ñuy def di sóob seen gaay yi dañu am lu ñuy tuddee suluk mooy sóobu ci yoon wi di dem ginnaaw ba nga sóoboo ci yoon wi di góorgóorlu ba xam inaayatul ilaahiya ñu jas bu la nga yegg jas bu nag maam xalifa dina ci leeral kii yegg te ci jas bu ak ki def maanaam saalik biñ jas bu mu yegg ki nga xam ne dañ koo jas bu ba'da suluk waaw ak ki nga xam ne dañ koo jas bu xabla suluk maam xalifa dina ci leeral ay mbir ndax ñooñu duñu bokk tolluwaay duñu bokk ay maqama